waaw mais yéen. bu ñuy tiitee mbaa du xam kalkal nga ku mel ni Bougane Gueye. buy tiit di dee. Bougane Gueye dani buy tiit di dee. tiitul bay dee. day jékki-jékki rek ni ma nii. barke Rasulullah. jooni jooni bi. allo. wallaahi wallaahi ma ne wallaahi. allo mu ni kilifa gi ma ne ko ça va kilifa gi mu ne ma foo ne. ma ne ko maa ngi nii côté Sacré-Cœur ak yooyu. mu ne ma man côté yooyu laa ne. dawalal ba ci bërëb sàngam ma dawal ba ci bërëb sàngam mu ne ma bul wàcc sa oto de. bu daal di wàcc. traversé ni ma nii bu may wàcce verre bi muy sudu xaw enveloppe bi rek traversé waat. ayca Cheikh nga sensibiliser foofu ah. baat ki Seydina Mouhamad. Cheikh foofu nga taxaw fa. du dee. Cheikh foofu. du dee nga taxaw fa. Cheikh il foofu va pas mourir. Cheikh da ngay taxaw foofu ah. TFM. 2STV. Sen TV. RTS. LCS. DTV Walfadjri. DTV ak yëpp directeurs yi ko moom. ñëpp ku ci nekk bokk nga ci benn kër. bokk nga ci benn famille mais ñëpp amul ñàkk man gisuma ci ñàkk. gisuma ci naar gisuma ci dara. ay sénégalais laa ci gis. non baax kon Sénégal benn bopp la. xanaa xamoo nañu arrêté sunu patron bi. Youssou Ndour. noonu la gaawee. mais nag moom bosam moom boo ko waxee dootoo ko ñam. bëggul ku koy waaw. moom bu la joxee. boo nee jox na ma dootoo ko ñam. waaw te nag bu lay xët ngay xëm. du maye 300000 da koy rus. danaan lu nit di doyee 300000. waaw léegi nag man sama problème foofu lay nekk. waaw ñooñu waruñu leen a auditer. waaw léegi man sama problème léegi nag.